بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على منبع العلوم والأسرار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokki MTTV ñi ngi leen di nuyu di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñi ngi suivre seen bi di MTTV di ñaanit mbokk yi abonné gul ñu abonné te bës cloche notification bi ndax ñuy mën di jot bépp vidéo bu nga xam ni dugal nañ ko fi. tey nag ñi ngi ñëw ak yéen ci benn secret bu gàtt te am solo lool, muy aaya alquran bi nga xam ni mooy wa innahu la qasamun law taalamuuna azim. muy aaya boo xam ni dañ ciy liggéey ci ay secret yu bari ndax ñëwoon nañ ci wàllu nopp. tey nag ñu indil leen ci lu ñuy wax wooj nag suñ ko waxee dinañ ko waxit wootal mooy nit koo xam ni dafa dem nga bëgg mu ñëw. lu mel ni koo xam ni dafa yore soxna bi jékki-jékki fay dem nga bëgg mu dellu si waat ci kër gi. secret bi ngay utiliser incha allahu dina ñëw. wala ku yore taalibe mu daw wala sa doom, képp koo xam ne danga koo bëgg a wooj bëgg mu ñëw, da ngay utiliser secret bi te mooy da ngay bind bismillahi rahmani rahim wa innahu la qasamun law taalamuuna azim nga ubbi miim gi. soo ubbee miim gi nga def turam ci biir moom ki nga xam ne moom nga bëgg mu ñëw, turam ngay bind ci biir. bu la neexee nga bind ko ak xaraf, su la neexee nga adat tur bi dugal ko ci. soo paree nga lem ko ba mu nekk benn téere bu ndaw nga dugal ko ci jën nga koy dugal, jënu tàmbajang wala géej gi boo ko ci def baax na. soo ko ci dugalee ba noppi nga laxas ko ak morceau wala toile, su ko defee suul ko fa nga bëgg mu ñëw fa. su fekkee ni jigéen la woon néeg ba mu jógee nga suul ko fa, wala bu dee koo xam ne dangaa bëgg mu ñëwaat ci place bu mu jóge woon nga suul ko ca place ba, bu dee kër la nga suul ko fa. incha allahu rabbi kooku dana daal di dellu siwaat ci kàttan yàlla subhanahu wa taala. kon secret boobu ñi lañ leen doon jox ci aaya bi di wa innahu la qasamun law taalamuuna azim. ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox rendez-vous ci beneen vidéo. di ñaan mbokk yi ñu yokk abonné ci seen bi di MTTV. dinañu ñëw ci secret yu am solo ci turu yàlla yeeg yëpp incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah.